waa asalaamaaleykum département de Kër Massar yéen a ngi ci seen rubrique xam sa candidat tey nag ñu dalal Ndeye Jojo Sow nekk investi ci département de Kër Massar ci intercoalition sàmm sa kàddu ak jàmm ak njariñ Ndeye Jojo ñu bàyyi la nga nuyu ak waa Kër Massar. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu population bu Kër Massar yëpp di leen jox seen wàccuwaay di wax ni seen candidat la investi sur la liste jàmm ak njariñ ci cadre coalition bi sàmm sa kàddu ak jàmm ak njariñ maa leen nuyu bu baax di leen ziar. voilà ñoo ngi lay nuyu aussi tamit bu baax di la siyaar laaj biñ la bëgg a laaj mooy depuis fukki fan yaa ngi wër département bi yëpp yan jafe-jafe nga noté ci département de Kër Massar plus particulièrement ci commune de Yeumbeul Sud bi nga xamante ni fi nga dëkk. Bon, jafe-jafe yi ñu noté bari na parce que comme niñ ko waxee on a fait le tour des communes dem nañ fépp ci département bi mais gis nañ ni département bi bari na jafe-jafe bari na jafe-jafe torop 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 li nga xamante ni moom moo ci gën a urgent tamay faral di ko wax nga xam ni ça touche toutes les communes mooy le fait ñu considérer ñu comme un conseil ñu jox ñu conseil départemental à lieu et place d'une ville comme pour man comme ni ko Rufisque amee Thiès amee ko noonu yeneen amee ko noonu Guédiawaye ñun war nañ ñoo mën a def ville parce que bu dee ci wàllum population matale nañ ko bu dee ci wàllu découpage administratif tam yaakaar naa matale nañ ko parce que fii commune yëpp ñoo takkaloo donc jàpp naa ni war nañoo jël conseil bi ériger ko en ville pour ñu permettre leen ñu mën a collecter ay impôt mën a may doole bu baax a baax a baax conseil départemental bi pour ñu mën a tabax yenn infrastructure yi parce que li fi manqué bari na trop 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 te commune yi kase mënaluñ ko seen bopp boobu moom bokk na ci jafe-jafe bi ñu njëkk a noté te incha allah bu ñu accéder à l'hémicycle mooy nekk suñu premier plaidoyer parce que jàpp naa ne bu ñu xoolee ci wàllu population Kër Massar war na am plus de 4 députés parce que tey ñu ngi ci presque 800 000 habitants fu Pikine amee 5 députés ñun war nañoo mën a am au minimum 4 jëm 5 te loolu yëpp pour ñu mën koo def il faut ñu defaat li nga xamante ni mooy découpage administratif bi mais aussi ñu ériger conseil bi en ville ko defee ñu tëggaat décret bi nga xam ne moo ko defoon conseil départemental ñu mën a corriger erreur yooyu yëpp incha allah boobu benn la peut-être beneen bi nga xam ne tam jàpp nañ ni urgence la mooy ñu am benn hôpital au moins de niveau 1 ou 2 pour une meilleure qualité de soins sanitaires parce que xam nañ ni fii ci Kër Massar di fii yeewoo ci doomu aadama bari na trop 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 mais pour nga faju digne de son nom parce que am na ñaari centre de santé certes mais nekkul ay hôpital yu mag foo nga génn dem ba Guédiawaye wala nga dem ba Dakar tey liñ doon feete ci mois bi passé rek muy octobre bi rose jigéen bu fi yàlla nattu feebar boobu dal la ne serait-ce que pour faire la mammographie kase pour nga def ko il faut nga dem ba Guédiawaye amul ci département bi yëpp yooyu jàpp nañu c'est des erreurs yu ñu war a corriger d'autant plus que à Jaxaay keroog bi ñu fa demee gis nañ fa benn hôpital bu ñu commencé construire depuis 2008 mais malheureusement boobu ba léegi ay ñax rek moom moo fa nekk te jàpp nañ ni même budul boobu sax war nañ ko eggali mais war nañ amaat beneen hôpital au moins ñu am ñaari hôpital de niveau 1 ou 2 pour ñu mën a jël en charge yenn maladie parce que fii bu fi nit feebaree fu muy jaar sax ba génn problème day dugg ci troisième point bi mooy amuñu yoon yu baax ñun ñi juddoo yëmbal màggee fi yaroo fi xam nañ ni dañ juddoo ba léegi tali yëmbal bi benn la tali yëmbal bi benn tali la te war nañ ko mën a 2 voies yi nga xam ne moo jóge Malika war na mën a continuer ba dem ba Pikine wala ñu génn ci péage bi sax mu ut raccourci pour génn ci péage bi mën a génn ci nga xamante ne mooy route nationale bi pour man loolu lu war a mën a nekk la buñ ko plaider parce que bu dee ay gox yu yaatu am nañ ko bu dee tali yuñ mën a yaatal aussi am na fi mais kii bi rek moom moo des li nga xamante ne nii moom mooy volonté politique bi rek moom moo des jàpp naa ne incha allahu rabbi dina bokk aussi ci suñuy plaidoyer dina bokk aussi ci suñuy plaidoyer mooy ñu am fi stade départemental parce que ku ne xam na ni fii ci Kër Massar bari nañ fi ay club bari fi ay ñi nga xamante ne mooy ay équipe nawetaan ñoo xam ne ay jàmbaar lañ dañuy dem sur le plan national di gagner ay trophée mais malheureusement bu ñu football bu ñu demul Mbaaw wala ñu dem Pikine du ñu am stade bu baax te loolu jàpp naa ni jaaduwul lu doy ne département de Kër Massar war nañoo am un stade départemental digne de son nom boo xam ne ñun doomu yëmbal doomu Malika Kër Massar yëpp fii lañuy toog football fii
li ñu war a def yëpp ñu def ko ci wàllu sport donte am na commune yu ci jot a commencé mais loolu ñu fa tabax mënul li nga xam mënul abriter li nga xamante ni moom mooy ay stade nawet ay équipe nawetaan ak yooyu moo tax bëgg nañ daal ñu am fi benn stade au minimum beneen urgence bi aussi bi ma jàpp ne urgence la te ku mën a dem assemblée war nga ko mën a plaider mooy problème Rebeuss bi donte ki fi jógee honorable Bara Gaye am na lu mu ci jot a plaider mais jàpp nañ ni des na lu baree bare keroog dem nañ fa Serigne Mamour bañ ko ziaree loolu la ñu njëkk a jooytu parce que dama ne man du problème mu Malika kase mais problème mu département Kër Massar yëpp la parce que ndox mi ñuy naan ku ne xam na ni fi muy jaar dafa am influence bu baax a baax ak mbalit bi moo tax fii kenn wératu fi donc jàpp naa ne ñu demee ba ñun ñëpp ñu saddoo ci Kër Massar jaaru nañu génne fi Rebeuss yóbbu ko ca àll ba place am nekkatul Malika loolu tam bokk na ci suñuy doléance te dinañ ko kaas bokk na ci aussi suñuy doléance mooy le problème de l'insécurité amuñu sécurité fii ci département bi certes y a des postes de police partout mais sécurité amu fi la preuve boo génnee ba yenn heure yi am na yenn zone yoo xamante ni dafay lëndëm doo fa ñemee sax jaar donte ça ressort du domaine de compétence des communes mais am na ci ñoo xam ne vraiment wàllu boobu dañ cee defuñu ci war a def yëpp donc dinañ wax aussi loolu mu nekk plaidoyer pour dëkk bi gën a am sécurité pour ñu saytu xale yi bu baax a baax ba ñu xam ni département bi comme ni ma ko waxee tout le temps du ay bandi ñoo fi dëkk du ay agresseur ñoo fi dëkk comme niñ ko miinee di wax ci banlieue bi mais y a des jeunes qualifiés mais jeunes qualifiés yooyu aussi bari na ñoo xam ne jàng nañ accès nañ même niveau bi mais malheureusement amuñu ay centre de formation yoo xamante ni dina leen mën a tàggat jàpp naa ni war nañ fee mën a am tamit centre de formation technique boo xam ne day tàggat xale yi tàggat leen bu baax a baax nga xam ne du génn ngay dem di dem ay 3FPT pour uti formation donte santé service bi mi ngi fi di nekk yëmbal jàmbaar lañ mais boo gisee buñ offrir formation sax xale yi dañ koy rang ba presque génn di yëmbal waaw parce que daf fi manqué trop parce que li ñu am ci nombre d'habitants par rapport ak yi nga xam ne moom la ñuy jox ci wàllu équipement dafa des bu baax a baax ci wàllu infrastructure loolu aussi jàpp nañu war nañu mën a tabaxal centre boo xamante ni dina former ndaw ñi ak jigéen ñi aussi parce que boo xoolee maison de la femme yu ci bëri daf ni mu mel jaadootul maison de la femme yi nga xamante ne ni moom la ñu war a jagleel jigéen ñi pour ku nga xamante ni yor nga sa GIE wala dara mën faa ñëw war nañ leen mën a defaraat bu baax a baax ubbi ko mais ñu am beneen maison boo xamante ni moom mooy coiffé maison de la femme yëpp ñu am maison de la femme bu départemental boo xam ne moom mooy coiffé yi fi nekk yëpp pour jigéen ñi mën fa ñëw di def seeni formation ñu leen di tàggat boo xool jigéen ñi bu ñu def formation sax dañuy dem ci commune yi fu nañu toltolaan fa te jigéen ku ne xam na ci wàllu développement lim ciy joué xam naa peut-être bëri na peut-être yooyu mooy yi gën a urgent occupation anarchique bi gis nañ ko war nañ fi mën a am aussi benn centre culturel départemental parce que ci wàllu culture aussi banlieue bi ku ne xam na ne ay jàmbaar lañ am nañ fi façon doom kii bu ne artiste bu nekk mais malheureusement amuñu benn centre culturel départemental à l'image par exemple Grand Théâtre Douta Seck pourquoi pas mënuñu ko am fii pour ñu mën a am les grands événements culturels promouvoir les jeunes talents yooyu yëpp war na fi mën a nekk yooyu yëpp daal jàpp naa ne buñ ko jooytoo fañ ko war a jooytoo département bi dina am tuuti changement donte maire yi fi nekk jàmbaar lañ mais am na loo xam ne rôle député la parce que député rôle am bokk na ci li manqué ci sa gox boo demee nga kaas ko député c'est vrai que boo demee député du peuple la ñuy wax mais balaa ngaa nekk député du peuple député département bi la yebal la département bi la yebal moo tax donte ñun am na ay projet de loi yoo xam ne bëgg nañ ko porter mais pour ñun ci cadre département bi yii moo gën a urgent yooyu moo gën a urgent voilà donc waaw mu nekk ay kàddu yu am solo yoo xamante ni yëkkati nga ko donc beneen laaj bi ñu lay laaj rek mooy ginnaaw bu la askanu Kër Massar wóoloo ba fal la le 17 novembre incha allah ban taxawaay ngay am jëmale ci askanu Kër Massar. waaw taxawaay bi mooy yi ma tudd rek xam nga ku ne xam na ni député moom comme ni commune bi amee budget député amul budget député salaire am la am ak carburant peut-être li tax ñu lay jox carburant ak passeport ak yooyu sax c'est pour faciliter say déplacement parce que yow war nga
problème bu am ci département bi bu ñu la ko waxee boo demee nga mën a porter les doléances à l'Assemblée nationale. maanaam da nga war a nekk accessible keroog moom laay wax ma ni chargé de mission yi ñuy dégg pour man député moom moo war a am sax chargé de mission. nga xam ne commune bu ne di nga fa am yow sa point focal koo xam ne moom ñi nga xam ne commune ba ña ngi koy jooytu dina la ko mën a jox parce que li may wax mooy programme Assemblée nationale warul nekk un programme figé maanaam ni lii la rek fii la yam non non mën nga tënk lii ni lii laay plaider mais nga dem ba déwén am yeneen urgence yoo xamante ni nii bu la ko commune ba joxee pour nga jottali ko loolu day nekk farata pour nga plaider ko loolu nag pour nga mën koo def il va falloir nga am ay point focal partout am ay point focal loolu mooy waral ñu naan député peut-être da nga war a jege askan bi donc incha allahu rabbi yooyu bokk na ci yi nga xamante ne buñu demee dinañ ko plaider bu baax a baax am na bu ñu fàtte nag boo xam ne jaxaay dañ demee dañu ko yóbbante mooy problème assainissement jaxaay dem nañ fa mais ci ay briques lañ doon jaar parce que ku ne xam na jaxaay situation bi ni mu demee woon ak su Ablaye Wade mesure d'urgence la woon dëgg la mesure d'urgence la woon amul woon accompagnement donc ña fa dëkk sonn nañ torop sax sonn nañ torop amuñu yoon donte nawet bi jeex na mais taxawul ba léegi dañoo am problème mu assainissement donte bangali bi ñëpp a ko am mais ñoom moom ku leen jàppale ci wàllu boobu xam naa di nga leen dimbali incha allah xam naa yooyu daal bu fas yéene nañ ko incha allah bu ñu accéder à l'hémicycle ñu porter les doléances de Kër Massar bu ñu ne Kër Massar ça englobe toutes les 6 communes néanmoins bu amee yeneen plaidoyer yoo xamante ni ni kilifa yi parce que am na ñoo xam ne ñoo sañ ci département bi moo xam ci wàllu yi féete mag moo xam ci wàllu cosaan moo xam ci wàllu kilifa diine am nañu fi nekk am na ci ñoo xam ne jàpp naa ne war nañ la mën a yóbbante ni la boo demee jooytul ma lii parce que keroog am na ay imam daara yu ñu seeti ñu ñuy jox ay doléance naan bu ngeen demee assemblée la ngeen jooyal doomu daara yi manaan leen incha allah pour wax ni rek député moom boo demee du question yow yaa yor sa programme bopp mais aussi département bi ñoo la yebal comme ñoo la yebal nag jàpp naa ne dinañ ni la tey waxal ñu lii suba waxal ñu lii ginnaaw suba waxal ñu lii voilà donc ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi la doon teewlu xanaa di remercier ñëpp rek di remercier Yeumbeul TV ci initiative bi donte bëggoon nañ mu gën a yaatu ñu toog ñun ñëpp débattre ko mais xam naa xat na ak campagne bi moo tax peut-être ngeen defee ko ni di leen remercier bu baax a baax di wax di inviter la population de Massaroise les Massarois et les Massaroises mu voter massivement la liste jàmm ak njëriñ pour ngeen mën a élire ay députés du peuple bañ a élire rek ay députés yoo xam ne dañuy dem di nelaw rek ba wii jot vote jot ñu jug naan oui ou non loolu daal la ñuy tàggoo di remercier ñëpp di jéggaluwaat bu baax a baax nag merci beaucoup incha allah donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup ok merci beaucoup